ñi nekk ci biir di liggéey bi ñu demee Rebeuss très sincèrement li ngeen di dégg Rebeuss yëpp xëy na sax nit ñi dañoo am pudeur nettali ko mais y a pire que loo xalaat gis nga Rebeuss kon li ancien détenu di nettali non dama jàpp ni dañ ko nëbb moo tax man avant sax ñu doon wax suñuy cas man je voulais d'abord que peuple sénégalais régler le cas de Rebeuss te ce qui est sûr mooy li am Rebeuss y a pire dans les autres prisons à l'intérieur du pays président Macky Sall nee na day defar mémorial de Gorée ci Corniche man ko jarul defar faut pas gaspiller de l'argent mémorial de Gorée pour nit ñi xam plus de 18 millions buñ bëggee xam lan la suñu maam yi dajoon ci caavu bateau yi nañu ubbi benn cellule Rebeuss à 22h ou 23h nit ñi xamuñu ni au Sénégal benn ginaar bu nekk France ak cochon élevage de cochon ak de volaille yow tu as plus d'espace yow volaille bi yow ginaar bi nekk ci poulailler ak cochon bi nekk ci élevage de cochon que détenu sénégalais ci prison parce que dans une chambre de 50 mètres carrés vous en fourrez 130 140 personnes. Ah bon? La nuit bu ñuy tëdd qu'est-ce qu'on nous dit Diawara mi fekk xam na dañ naan la hé tëddal tàllaliku nga tàllaliku ñu lay daaj ko dañ lay daaj ko dañ lay daaj mooy c'est-à-dire que dañ lay compacter parce que bu ñu compacté wul duñ am sax espace ñoom kenn mënu tëdd vous imaginez les locaux c'est déjà des locaux ci colon yi lañ ko jële amul ay lal benn genre ñaari ay weñ la ñu jël def benn kii ci kaw nga yëg ñii tëdd ci kaw ñii tëdd suuf ñi des ci digg bi soo ko xoolee bateau kaalu bateau yi ñu daan yóbbu négrier yi sunu maam yi ñu doon jaayee exactement le même système ça veut dire quoi que boo demee Rebeuss le processus de chosification de l'homme noir durant l'esclavage et le processus de déshumanisation durant l'époque coloniale ñoom ñaar ñoo daje trouver leur parfaite illustration à Rebeuss à travers une folie d'un système qui fait un mélange entre le système judiciaire, le système pénitentiaire, parce que le président du tribunal, tous les matins, avant mon tribunal, surtout dañ ko waroon jox le taux d'occupation à Rebeuss avant moo jël nit ñi renvoi jàpp naa la waxuma ñëpp ña fa ne ce sont des saints am na ñu fa def yu grave qui méritent la prison mais il y a un minimum de dignité humaine. Le président Macky Sall wérul kii bu génnee ci nit ñi naan il défend mais il défend quelle cause sëriñ si yëguñu ko les xalif généraux yëguñu li xaw nañ dem seen taalibe yi xool mënoo sax junni boo bëggee tuur ndox da ngay rang tu t'inscris waxuma la nga xalaat sangu la dernière fois bi ñu fiy génn y avait un problème d'eau les gens dañuy ñëw gars yi ku may ndox ma naan ça se passe au cœur de Dakar à côté de cette fumisterie de Corniche bu muy defar c'est scandaleux xalaatoo jël da ngay gis ku yor ndox dama bëgg a dem toilette doo leen ma dimbale may ma ndox ci naan la may ma lu ma naan xalaatoo fóot xalaatoo sangu ce qui se passe c'est un processus de chosification de l'homme noir par l'homme noir tubaab bi li mu ñu doon def da ko réussir à travers trois institutions l'institution judiciaire l'institution pénitentiaire et les forces de défense de gendarmerie et de police il faut qu'on mette fin à ce système li am Rebeuss nañ ko dakk dañ fa def ay matelas mousse Rebeuss li lay njëkk a tiitloo man mbóoti ci boppam dañoo feer ci biir Rebeuss mbóot moom c'est devenu dafa ndànk mbóot day daw mbóot Rebeuss du daw da ngay romb comme si il avait le droit temps bi dana jeex di duñ développé li ma j'ai compris on va vous donner la solution man léegi xoolal nekk li fa nekk ci ay mbóot yoo xam ne nee naa la bu ñu biologiste yi génn dama bëgg ñu déglu ma leen wax nañ dem ñu jàpp ñetti mbóot parce que mbóot même ñoom boo leen gis da ngay gis ni c'est du ñu daw comme daw ni da ngay xam ne ñii wéru même ñoom parce que mënoo concentrer ay nit sanguwuñu pendant des jours parce que dañ lay jëlee 4 jours 3 jours garde à vue ak les retours de parquet dugal la fa kenn du sam amul ndox benn douche pour 130 personnes imaginez lan la douche bi war a mel 130 personnes dans une salle de 50 mètres carrés bokk la sax salle de gym de Macky Sall bi mu am këram nga dugal fa 150 personnes. mais Amadou la restauration kon nan la war a mel. lekk bi dinañ la indil lekk. añ ak reer bon nee nañ ma sax léegi tane na de loolu tane na
je ne sais pas lan moo tanewul. lekk bi lan la. lekk bi di nga gis ceeb bu am peut-être ay jën et cetera ñu teg ko on essaie séddoo ko ci biir est-ce que doy na nit ñi la qualité de repas xam naa ci dara kër Macky Sall xajam ya fa ne boo leen joxoon lekk rëbës duñ ko lekk xaju Macky Sall yi ñuy garder këram boo leen joxoon lekk rëbës ñu gedd ko. xaj yooyu duñ lekk. ay kaña bëccëg li ma lay wax il faut en voir une centaine qui se promènent le jour ngeen taxaw nii day ñëw dak sa kaw nga di ko pusal fii waa yow kaña bëccëg kaña yi boo xoolee li lay njëkk a yéem comme mu ngi dal mbóoti mooy amuñu karaw lan la ñuy lekk ci biir rëbës c'est un crime contre l'humanité contre la conscience noire association américaine yi nekk noir États-Unis dañoo war a ñëw gis rëbës jaratul ngay dem gore boo bëggee xam ne suñu maam yi doon dund ubbil rëbës dégg nga 2 milliards yi ñu fekk kër Farba Ngom bërki démb réglé woon na problème réglé woon na problème mu rëbës nañ bind matelas mousse yi matelas mousse mooy matelas mousse bu tàkkee il va tuer tout le monde avec les branchements sauvages de ventilo et cetera matelas mousse yi nañ ko dindi parce que c'est pas hygiénique lorsque ay fukki junni nit ñoo ci tëdd il faut des matelas yoo xamante ni en kii la caoutchouc nga xam ne mën nga koo fomp après nañu respecter les humains président tribunaux yi nañu xëy jox leen le taux d'occupation des prisons avant ñoo tëj nit ñi tëj bi yomb na trop je vous renvoie substitut bi dañoo ñëw toog ku ñëw mu ne la lii dañoo toog allez dégage 84 personnes 10 jours d'arrestation on va former un collectif on va attaquer l'État pour détention arbitraire ku nekk dina ko laaj minimum 10 millions avec 250 personnes il en aura pour 2 milliards et quelques bu demee kër Farba Ngom rek fay ñu il faut faire des recours non parce que bëgguñu la dañoo bëgg ils vont engager la responsabilité mënuñoo tëj 12 jours avec des conditions inhumaines de dégradation humaine de déshumanisation amul dara toppewuñu la dara léegi suñu 12 jours de privation de liberté on fait passer ça par perte de profit ñun duñu ay marques nous ne sommes pas des marques de l'ordre public nous ne sommes pas des marques de l'ordre public ce président mais li mu bëggoon li mu jàppoon su ko defee daf ñuy affaiblir j'ai vu des jeunes ñoo xam ne manifestation bi yàq tax leen woon a jóg moo tax tout le monde a nié ñëw nañ ñii fi ñu leen jàppee biir siège bu Pastef lañ leen jàppee biir siège garde corps yi moom ils ont fait benn rafle boo xam ne c'est terrible bref nit ñi ñëwuñu woon pour manifester autrement y aurait des blessés gis nañ nag bi mu xëyee suba mu ne l'État gagné na loolu la ñuy wax une victoire à la Pyrrhus bu mu nax boppam cette jeunesse àndatuñu ak moom xale yi ñu jàpp koo ci wax mais niveau de conscience bi mu am sur la marche du pays de l'État en pensant émousser notre engagement il l'a décuplé tey plus que jamais on est engagé à le combattre malgré difficulté yi ñu may koo ci laaj des anonymes des tailleurs des marchands nee nañ dëkk bi dootul doxe ni muy doxe ils veulent tous un avenir pour ñoom ñenn ñi ne je veux un avenir pour mes enfants 250 personnes la tëjoon il en est ressorti ñoo xam ne ils font 250 consciences mais 250 personnes affirmées bu njëkk ba option politique la woon nga combattre Macky maintenant c'est un devoir citoyen on va le combattre. D'accord. Dinañ ko gën a sonal bu yeboo mu tëjaat notre volonté est Amadou maa ngi ñëwaat ci yow léegi Major rapidement. ay sama gars yi Facebook bi affaire bi YouTube la YouTube lay xewee sama gars yi waaw wala boobu